bisimila ci xibaar yi ci gàttal asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen ci seen chaîne HD 221 TV ñu nemmeeku ne nag foofa ca diwaanu Sénégal foofa ca wërngal këpp rek ay doxub ñaxtu moo fa amoon ni ki tey ji ñu nemmeeku ne ca diwaanu Mbàkke doxub ñaxtu ba nag daanaka rek def nañ ko na mu waree ndax ki nga xamante ni mooy député Cheikh Thioro Mbacke ak Fatim Mbodj ñoom kat gën nemmeeku nañ ne fës nañ bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy doxub ñaxtu boobule ñi nga xamante ni ñooy militants yi nag fees dell ca mbedd ya yor seen i banquerette lañu ca nemmeeku rek ca lañ ca bind ñu ngi naan Macky Sall dictateur bind nañ tamit li nga xamante ni mooy Macky Sall assassin waaye tamit lii di troisième mandat ñu ne non troisième mandat du fa musa amee foofa ca diwaanu Sénégal ba tey rek ñu daal di nemmeeku ne nag ki nga xamante ni mooy député Cheikh Thioro Mbacke moom kat la ñu nemmeeku mooy fes na bu baax a baax ci doxum ñaxtu boobule doxum ñaxtu boobu nag ñu leen di fàttali ne ñi ko accompagner rek mooy ñi nga xamante ni ñooy police ba nga xamante ni moo nekk foofa ca local ba moom moo leen encadré ba ñu def seen doxum ñaxtu na mu waree ñu fàttali ne nag ay mbooloo mu takku teewoon nañ foofa ca diwaanu Mbàkke ngir rek wane bu baax a baax seenu naqar ci ñi nga xamante ni jàpp nañ leen daal di tëcc te ñu fare ca ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef mbokki li moo nekkoon li gën a fees ñu ngi leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.